يتساءلون عن النبأ العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بك يا علي العظيم. ربي اسرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk yi ñu amaan mbégte dellu si waat ci seen chaîne fàttali suñu diine TV ànd ak seen émission bi mooy xasasul anbiya wal mursalina ñu koy ànd ak yéen aljuma gu jot di waxtaane jaar-jaaru suñu waaj yi su ma nee nag suñu waaj yi mooy sang ba su ma nee nag sang bi mooy ki yàlla joxoñoon wallazi arsala rasulahu bil huda wa diinil xaqi li yusxiru ala diini kullihi wa kafa billahi shahida mu ni ko duut baaraam ne ko muhammadu rasulullahi wallazina maahu ashiddaawu alal kufaar ruhamaau baynahum taraahum rukaanu sujada yabtaxuna fadlan min allahi wa ridwana góor googu nga xam ne mooy waxoon naa la ko balaa ñoo jot si moom def nañu ay émission ñaar ba léegi accès guñu si moom lan moo tax dafa tàng dafa bari teraanga ni ngi koy déggee rek ni ngi mel ni ataaya gu ñu xelli ci baraada doo jël baraada bi di ko naan danga koy xelli ci kaas jëri ko ba mu oyof nga naan ko mooy lan mooy xësal moom la arab di wax xësal balaa ngay wax ci ku am dayo ki da ngay indi lenn ci kaw ba ñu xam ne ki ngay préparé wax ndekete ponkal la doo tëb rek duut ko baaraam fan yépp ñu ngi ci xësal loolu la tubaab di wax buy wax naan introduction ak développement. Introduction mooy dañuy introduire mbir mi nga toog xam ne am na ci point yoo xam ne yu ñu war a càmbar la yu ñu war a jàngee door a indi développement mooy bayaan. ñoo ngi toll nag suñu introduction ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma waxoon la keroog ne la yàlla da ko tànnal ay maam tànnal ko ay maam yoo xam ne amul benn maam boo xam ne mës ngaa jaar ci luñ lay joxoñee tuuma goo xam ne day ñaaw kum ci mën a doon si ñun ak foo mën a bokk ak noo mën a mel ak loo mën a am bu ñu wàññi woon tey say juróom-ñaari maam bu ñuy àgg si juróom-ñetteel ba bu laalul ceddo laal na loo xam ne gëmul yàlla wala dugg na ci loo xam ne maara day taal yi ba mu sëf waa ji rasulullah yàlla nag bu ko defee tekkiwul ni suñu maam yooyu dañoo bon da cee jublu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bokkul ak ñun passage dafa bokkul ak ñun jaar dafa bokkul ak ñun yoon dafa bokkul ak ñun mbir ndax mooy suñu ker gi moom la góor gi way mu ne huwa dawxatul uzma yu zallu bi zillihi mu ne kii ma leen di bëgg a wax mooy garabu pénc bi huwa moom yu zallu bi zillihi ci garabam ga la ñuy keroo kon ndekete garab bu la sutul la may ker ñu ne Rasulullaay sut gim ñu sut da nga koy remonté ba ci ay maamam waxoon naa la ko siisa mi juddu woon di kenn nga daw ba si Adnaan démarreel ci Adnaan nga wàcc ba ci Abdul Muttalib mi jur Abdallah mu jur Yonent bi Alaaji Maalik ne ñaar fukki maamam ma ngi nii amul kenn koo xam ne mës ngaa jaamu xërëm Muhammad Abdallah ko jur Abdullah Hashim moo ko jur Hashim mooy Abdul Muttalib Hashim Abdou Manaaf Xusay ko jur Xusay Kilaaba ko jur Kilaab Murata ko jur Murata Kaaba ko jur Kaab Luway ko jur Luway Xaaliba ko jur Xaalib Fihir moo ko jur Fihir Maaliga ko jur Maalik Nadara ko jur Nadar Kinaanata ko jur Kinaanata Xusaymata ko jur Xusaymata Mudrikata Ilyas Mudar Nizar ko jur Nizar Maat moo ko jur Maat Adnaan mooy ñaar fukkeelu maamu yonent bi nga xam ne joxuñu leen ci dara boo yéegee ci kaw Adnaan ba léegi maamam yooyu kenn joxuñu leen ci dara de ndax min xiiratil karami lil xiiratil karami mosoon naa la ko wax sa benn émission mani la lu tax ñu dem ci Adnaan taxaw fa parce que yonent bi moo ne woon man yu jaawisu Adnaanan fatak siibu waqati jaa minal alamin moom la Seydi Aji Maalik wax radiyallahu taala anhu
mu ne képp kuy lim maamu yonent bi bee ko wax kuy lim samay maam nga la waay boo yegsee si àddunaan bàyyil xam nga lu mu ciy daw wax ju bari ji la siy bañ coow li la siy bañ waaye bu ko neexoon nga topp àddunaan di ko yéeg suñu beneen émission ak suñu yeneen jàngale dinañu may temps ñu jëlee la ci àddunaan ba jokkale ko ci siisa moomu ba siisa rek nee naa la maam aadamaay baayam ak xawaa maam àddunaan moomu ba ci Hachim Abdul Muttalib foofu bëri na coow bëri nay détail bëri nay coono boo yéegee ci Ilias maamam bu ñuy wax Ilias yonent bi gaañi ku yàlla yàgg teral la maamam bu ñuy wax Ilias dafay mësa di wër kaaba gi xam nga kaaba gi yàgg na fi ñu koy tawaaf ndax kaaba gi moo doon marché yi bi gën a rëy ci àdduna bi kaaba gi moo doon teraanga gi gën a rëy ci àdduna bi moo tax ba léegi Makka bokk na ci dëkk yi gën a tedd wala mooy umul xuraa moom mooy ndeyu dëkk yi lan moo tax ndax yàlla moo fa yebal maam Ibrahima tànnuloo ko mu jox ko maam Ibrahima sanc fa Ismaïla nekk fa ak soxnaam suñu naan Saarata ñu nekk fa ngeen baal ma Xaajara ñoo fa nekk moo yor zamzam ba moo yor tawaaf ba moo yor Musdalifa fa la ne maanaam lépp looy def ci aju Makka ma nga fa am yàlla maam Ibrahima la ko jagleel moo tax kaaba gi ñu koy tuddee baytullaahil xaraam néeg bu tedd bi néeg bu sell bi dëkk bu tedd bi waaye dëkk bu sell bi moom la Taysirul Azir bee maam Seydi Laaji Malik wax ne lawlam yalux fi fadaa'il kawni dégg nga mu ne fi fadaa'il kawni lawlam yalux bu fekkuloo nag fi fadaa'il kawni tal atuwoo bu fekkuloo nag yonent bi feeñ nga mu feeñ ci diggante makkatal mukarram nga xam ne makkaa gën ci dëkku yi nee na tabaxal bariyatu fi zalma i yàlla kon doomu aadama yi danañu dox ci coupure générale ba léegi da ngay dégg ñu ne coupure générale waaye coupure générale amul ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ñëwuloon Makka 23 ans yooya mu def 13 ans Makka dem def 10 ans Medinatul Munawara 11e année bi yàlla jël ko boole ko 40 ans ya ko yàlla yónnee boo ko boolee mu doon 63 ans Alaaji Malik ne bu fekkuloo nag 63 ans yooya kon tabxal bariyatu nee na nit ñi danañu dox fi zalma i yàllaaw ci lëndëm gu tar ndekete yonent bi moom moo leeral waxoon naa la ko sa beneen émission bi ci aaya alxuraan bi ñu ne Ilias moomu nga xam ne maamu yonent bi la bu mësaan di tawaaf kaaba gi dinaan dégg am lu yuuxu ci ndiggam bi dinaan labbayka allahumma labbayka di wax baat boobu rek Ilias buy tawaaf kaaba gi boobu gën naa nekk ndaw Ilias mooy 17e maamu yonent bi digganteem ak yonent bi 16 personnes dox nañ fa te xoolal jamono jooju ni mu yàggee wa fi sulbin li Ilias yi yu labbi wa yasma'u mawaasiwu bil asiri Ilias bu daan tawaaf kaaba gi day dégg baat bu naan labbayka allahumma labbayka gars yi ànd ak moom bu ñu àndee ak moom dañuy ñëw ne ko liy wax sa ndigg bi lan la ndax dangaa takk dara muy wax wala lan la da ngay njabar Ilias ne leen xaw ma lan la de waaye man bii di wax ak yéen damaa jaaxle ndax saa yu may wër kaaba gi rek su ma yegsee si ajratul aswad mooy xeer boobu ñuy fóon xeer boobu ñuy déparé saa yu ma fa yegsee rek dégg lu wax labbayka allahumma labbayka bi ma koy njëkk dégg damaa yaakaaroon ci kaaba gi la jugee ndekete sama ndigg la jugee ndekete boobu xam nga lan la leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo doon nuyu kaaba gi ci ndigg Ilias xoolal ci 17e maamu yonent bi gaañi kii du moroomu gaañi kii ndekete boo ko joxoñee moo tax maam Serigne Touba waxoon la ko bu yàgg ne la kaay ma déy la yow mi tagg yonent bi waxuma sax yonent bi waaye bis boo fi bàyyee Ababacar Omar Ousmane Ali li ngay tagg baaxul ayaa xaadimal muxtaar laa tan sa saabaw fa man yan sawu fal mat mu xatta u maam borom Touba ne yow mi nga xam ne yaa yittewoo tagg Seyduna Muhammad yow mi nga xam ne yaa yittewoo bëgg yonent bi yow mi nga xam ne te nag gaaji tagg yonent bi nekkul borom baat bu neex bi rek tagg yonent bi nekkul borom làmmiñ bu neex bi rek tagg yonent bi nekkul borom xam-xam bi tagg yonent bi nekkul dara mais lu waay di defati ci kaw suuf jàppal ni yaa ngi tagg yonent bi moo waral boo nangulul yonent bi yàlla mere la loo defati yaa ngi tagg yonent bi boo lekkee mu neex si yaa ngi tagg yonent bi ci barke yonent bi la bu lool ak moom doo ko def soo waxee mu baax yaa ngi tagg yonent bi bu lool ak moom doo ko def léegi nag da ngay delloo nag reconnaissance boobu nga delloo ko yàlla xamal ko ni ci barke yonent bi nga ma amalee ci barke yonent bi nga ma teralee ci barke yonent bi nga ma joxee delloo naa la ko yàlla ne ne déedéet delloo bi mooy nga toppal ma yonent bi
wa in tuutihuhu tahtadoo ku topp yonent bi da ngay jub in kuntum dem dëgg la tuhibbuuna llaaha bëgg ngeen ma man yàlla fattabi'uuni topp leen yonent bi ñu ne yàlla ku la bëgg mu ne yuhbibkumullaahu yàlla da lay bëgg ku yàlla bëgg nag yaxfiru dana la baal lakum ñeel leen zunubakum seeni bakkaar lu tax ndax yàlla mooy xafur rahim yàlla mooy ajig jéggale yàlla mooy ajig borom yërmande koo fi joxoñ njéggal yàlla lay laaji koo fi joxoñ yërmande yàlla lay laaji kon moo ko moom moo ko doy la te nag loolu yëpp rauf rahim da dénk na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mag ñu baax ñi teel a jël seen lépp os bi rek lonkal ko yonent bi comme yow miy dem ci géej gi di napp yor sa os ki nga koy lonkal mooy jën ba baax ba xëcc génne mag ñi dañoo jël seen os dem lonkal ko yonent bi moo tax fu ñu sànnatee seen baal rek jàpp moo tax boo tuddee mag ñi nit di daanu jël alalam léeg-léeg nit ñëw ne la waaw sëriñ diw bu ñu ko tuddee rek nit jooy boo demee kër sëriñ Touba bu ñu tuddee sëñ Fallou am ñu yuuxu di ndërmeelu nga siy mer munoo ci dara bàyyi ma liggéeyal yonent bi bàyyi ma bëggoon yonent bi àgg ak yonent bi foo xam ne yonent bi nangul na ko kon kay ay njabootam da nga leen di nangal mu neex la mu naqadi la boo demee kër Alaaji Malick ñu tudd Serigne Babacar ngay mer jarul mer ñit ñi danañu daanu danañ ko jox teraanga danañu kontaan te mënoo ca dara lan moo tax parce que seeni bàyyi ñoo bawoon adduna ànd ak yàlla ànd ak yonent bi yàlla jox leen adduna ba mu doy mënoo ci dara doo leen dab ba yowmal xiyaam parce que seen maam a ko liggéeyoon seeni maam ba ñuy liggéey ñu si bëree bari si ñun suñuy maam ñi ngi ci leneen donte nag suñuy maam yi ay jàmbaar leen waaye daal li ma ciy bëgg a wax lépp mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay maamam a ngi noonu ñaar fukki maam yoo xam ne amul kenn koo xam ne mës naa jaar ci dara loo xam ne naqa dina yàlla ba addunay dox ba Abdul Muttalib Hashim yor Makka yor nguur gi yor teraanga ya Makka weesuwul Kaaba gi Makka weesuwul Zamzam bi Makka weesuwul yañ fay def ci yu baax yi nga xam ne moom la ko yaa mooy gouverneur u Makka boo ko dirigé yaa dirigé adduna bi si jamono jooju Zamzam boo ko yoree yaa dirigé adduna si jamono jooju ndax ndox moomu amul fenn boo képp ku yor Kaaba gi yaa ko dirigé parce que jëndkat yi ak jaaykat yi jamonoy aj liñ daan ñëw foofa donte yàlla faratagul aj jamonoy aj liñ daan ñëw foofa di jëndandu di jaay bu ñuy wër Kaaba gi di ñaan seeni soxla denc fa seeni yàlla benn ci Laata benn ci Xusaa benn ci Manaata ubal nag mooy yàlla bu mag dañuy am yàlla boo xam ne boo soxlaa xaalis moom ngay laaj am yàlla boo xam ne boo soxlaa soxna moom ngay laaj am yàlla boo xam ne boo soxlaa kër moom ngay laaj am yàlla boo xam ne boo xiifee moom ngay laaj daan nañu defar yàlla yoo xam ne sax ay croquette lay doon comme ni nga ko mën a déggee ay bonbon maanaam dañ koy liggéey ci fëriñ yu mel noonu suukar ko di voyager ak moom def seeni saak suñu xiifee dagg tànku yàlla ba lekk bu ñu xiifee dagg loxo yàlla ba lekk naan yàlla suñu yàlla bi suural nañ ku ciy ñaan ci yàlla booba waaye nga dem ci ubal mooy yàlla gu magga moom la waa ji doon ñaan óolu ubal allahu ajal ca xare Badar kon ñoo ngi ci xësal ba léegi di waxtaanee yonent bi war a nag dugg nag ci ay maamam toll nañu nag dugg nañ ci màkkatal mu karam war a xool nag Hashim ku mu dénkoon nguur gi ba muy génn àdduna kan la Shaybatal Hamdi mooy Abdul Muttalib Shaybatal Hamdi moom la yàlla dénkoon kaaba gi mu yor ko foofu nag coow lu bari danañ ko indi point par point na mu dundee kaaba gi na mu dundee teen ba na mu dundee or yow nekkoon ca biir teen ak laalan ya nam ko dundee mooy giléem ya ñu sakkee woon teenu Zamzam boobu nga déggoon yooyu yëpp danañ ci ñëw incha allah ci suñu yeneen émission lii lañ leen indiloon ngeen teg fa seen baaraam comme ni ñu koy waxee saa su ne lii lañ leen indiloon ci seen xisasul anbiya kon gaa ñi ñoo ngi waaja nag àgg nag ci yonent bi maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di sant di leen gërëm waaye nag di leen wax bu leen fàtte dee leen fu ngeen tollu dee leen abonné tey partager émission yi tey bës cloche gu ndaw googu ngeen di gis ci suuf wala ci ci pegg bi ngeen koy bës ndax ngeen mën a am mboolem borom xam-xam yi fii jaar émission yi ñuy jàllale muy ñëw direct ngeen koy seetaan bu leen ko fàtte ñu ngi leen di ziar di leen ñaanal yàlla yal na leen yàlla defal jàmm waaye di nuyu suñu mudir suñu PDG Serigne Sidi Diagne yal na yàlla dëgëral ko yal na yàlla kattanal ko teg nuyoo bi suñu caméraman technicien ak équipe am bi muy àndal yépp Serigne Abdou Hakim yal na ko yàlla dimbale Al Hakim mooy ko xarañ ki yal na yàlla yokk xarañ bi ba nga xam ne loo laalati rek yàlla barkeel ko Serigne bi loo yootati yal na ko yàlla yombal di jaay Seyduna Muhammad wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. يتساءلون